noo ngi leen di sant bu baax ci boole gi ngeen ñu boole ci jataay bu am solo bi di jataayub lislaam ndax ab dajale boo xam ne dara warulu ko lu dul fàttaliku jëmm ju tedd ju amal lislaam njariñ amal yoonu murid njariñ amal sax mën nañ ne mbindeef yépp njariñ kon ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu fay leen ci ngën ji fay fulal leen ko ngën ji ful te boole ñu koog mboolem jullit yi ci darajee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bég lool ci sàkku gi ngeen sàkku tamit ñu yëkkati fi kàdduy soññe ak fàttali ndax kat ay jullit fu ñu dajee ni ñu ko baaxoo waxe lu ñu néew néew war na leen bala ñoo teqalikoo ñu fàttalante li leen war seen digganteeg seen borom ak seen digganteeg seen moroomi jaam loolu waral kon ñuy yëkkati sunu kàddu te kàddu yi doon kàddu yi soññe ak kàddu yi fàttali te lépp nag nu di ci jiital sun borom subhanahu wa ta'ala ñu di ci jiital sun bopp kon mbokk yi noo ngi soññ sun bopp te di leen fàttali yéen tamit te di leen soññ ci taqwallah muy ragal yàlla sunu boroom mi nu sàkk te sàkk mboolem mbindeef yi te amal lépp lu mën a xew bokk yi sunu boroom moonu moom sañ ci nun lu ne te amul ku muy rendre compte ragalut kenn te dara sëfu ko lu ko neex def saa bu ko neexee fu mu ko neexee ak nu mu ko neexee moo sàkk àdduna wàcce ñu fi ngir ñu sàkk ngërëmam ci jaamu ko rekk wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun amul leneen lu ñu fiy def loolu rekk moo nu tax a ñëw àdduna mu sàkk àllaaxira ngir kenn ku ne mu xool ndax la la waroon àddina yaa nga ca woon nam la ko digale woon walla déet ku ne mu fay la ca la nga yellool ci maadu teem walla mu fay la lu gën fopp la nga daan def ci yërmandeem bokk yi sunu borom tabaraka wa taala ku ko ragalut ku réer nga ku umpale ay mbiram nga koo mën a ragal walla loo mën a ragal bés dina ñëw yàlla teqale la ak moom nu sa doole mën a toll ak daraja joo mën a am bés a ngi ñëw ay sax di la caxat-caxatee te doo ci man dara ku la mën a ngemb ba nga topp ko ci bëggam di nga wéeti aku naqar aku tiit ci barab bu mu du joti moom moo may la ngemb bokk yi yàlla rekk a mat a ragal yàlla rekk a mat a wéeru yàlla rekk a mat a doyloo sallallahu alayhi wa sallam nee na man sarrahu an yakuna aqwa annaas falyatawakkal ala allah wa man sarrahu an yakuna akrama annaas falyattaqi allah wa man sarrahu an yakuna aghna annaas falyakun bima fi yadi allahi awthaqu minhu bima fi yadihi mu ne ku bëgg a ëpp doole ci nit ñi na wéeru ci yàlla wekku koy mbiram ku bëgg a gën a tedd ci nit ñi na ragal yàlla ku bëgg a gën a woomle ci nit ñi na nga dëgërloo la nekk ca loxo yàlla walif li nekk ci say loxo te loolu mooy li suñ borom subhanahu wa taala wax ci alquranul karim wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu ak inna akramakum inda allahi atqakum ak maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baqin sëriñ Tuubaa nenu matee takun muttakilan ala al ilah takun qawiyan wa yaxafka kullu la mu ne saa boo wéeroo ci suñ borom subhanahu wa taala bàyyee ko say mbir dina la defal kàttan ba ku dul moom wala lu dul moom du la mënal dara te
bépp caaxaankat dalay ragal mu ne matem tathalta amruhu mujtaniba manhiyahu tukram bi qurbin mutniba mu ne saa boo ragalee yàlla ci di jëfee ndigalam di moytu ay tereem dina la terale ak jege ko moom suñ borom subhanahu wa taala ba lu dul yàlla dalay ragal waxaat na ko faneen wa xaytu ma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad mu ne saa boo ragalee yàlla dëggi ragal lu dul yàlla dalay ragal ci ragal googee nga ragal yàlla wa in tatiq bima ladayhi agna kullaka faizan bi safwi lmagna mu ne te boo doyloo la nekk ca loxoy yàlla dina def sa lépp doy la doo sibooru kenn doo ñàkkal sa bopp fayda ci kenn bokk yi yàlla rek a jara ragal man maala lil xalqi bi xawfin aw tamaa adallahu llahu alladi lwara qamaa Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jengi wuti mbindeef yi ngir ragal leen wala xemmeem dara ci ñoom walif sunu borom subhanahu wa taala sunu borom subhanahu wa taala dina ko toroxal moom mi noteelu mbindeef yi nekk ci loxoom ndax lan fa huwa alladi yatika nafun wa darar minhu taala jalla la min albashar ndax ku yàlla bind wala lu yàlla bind mënalu la dara bu ci yàlla génnee loxoom njariñ ak lor nee na du bàyyi ko ci ku dul moom fa kullu ma fihi rida allahi jara fala taxaf fihi malamatal wara Sëriñ Tuubaa nee na ragal ku la ŋàññ bu mu la tax a ñàkk a def loo xam ne ngërëmal yàlla nga ca fa laysa yugnika rida alxalqi ida lam turdi mawlaaka fa xit an da lida Sëriñ Tuubaa nee na bëgg lu neex nit bu la taxee ñàkk a def lu neex yàlla xamal ne ngërëmal nit ñi du la jariñ dara boo gërëm lawul yàlla sa borom subhanahu wa taala wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta Sëriñ Tuubaa nee na merum ki nga ñàkk a defu bëggam du la lor ci dara bu fekkee gërëm loo nga sa borom subhanahu wa taala kon faxdar min alxawfi min alxalqi maa ka tamain fihim wa fi llahi maa Sëriñ Tuubaa nee na bul ragal mbindeef ragalal ki ko bind bul xemme mbindeef xemmemal ki ko bind ndax lépp ci loxo yàlla la nekk kon bokk yi ne ñuy jiital ndigalal yàlla bokk yi ragal yàlla mooy gaal gi nga xam ne boo ci duggee di nga mucc àddina ak àllaaxira boo ragalee yàlla day ànd ak yow foo mën a nekk ak ci loo mën a nekk te ku yàlla àndal dina la sàmm dina la dimbale dina la defal ndam dina la defal cofeelu nit ñi dina la defal tawfiq subhanahu wa taala moo ko wax wattaqu llaha wa alamu anna allaha maa almuttaqin ragal leen yàlla te xam ne yàlla mi ngi ànd ak ñi ko ragal boo ragalee yàlla dalay sopp moom subhanahu wa taala moo ko wax balee man awfee bi ahdihi wattaqi fa inna allaha yuhibu almuttaqin te sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom bu la soppee day woo sayidna jibril sant ko mu sopp la sayidna jibril yëgal ko mboolee malaayka yi ñoom it ñu sopp la te malaayka yi bu ñu la soppee dañ lay ñaanal te seenu ñaan yàlla du ko delloo boo ragalee yàlla day nangu say jëf di nangu say ñaan innama yataqabbalu llahu min almuttaqin boo ragalee yàlla dalay aar defal la sécurité ñag la ñoŋal la ci pexey noon yi ak seenu ay moo ko wax wa in tasbiru wa tattaqu la yadurukum kayduhum shay'a inna allaha bima ya'maluna muhit sunu borom moo wax ne bu ngeen muñee te ragal yàlla pexey noon yi du ñu leen lor ci dara lu ñu tëral rek yàlla xam na ko boo ragalee yàlla dalay dàqal bépp njàqare ak mépp tiit defal la wërsëg wu lay dikkee foo ko dut fooge yàlla ko wax wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yaxtasib boo ragalee yàlla dalay jéggal say bàkkaar defal la ak ràññalte ci diggante dëgg akuk neen suñ boroom a ko wax yaa ayuha alladina amanu in tattaqu llaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum boo ragalee yàlla dina la tàbbal àjjana musal la ci sawara bu àllaaxira suñ boroom a ko wax wal axiratu inda rabbika lil muttaqin boo ragalee yàlla dalay ñoddil mbooleem barke yi sotti la barke asamaan ak suuf moo ko wax ci alquranu karim walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard walakin kaddabu fa axadnahum bima kaanu yaksibun
mbokk yi li nekk ci ragal yàlla kenn mënta wax lépp. al imam sayidna ali ibnu abi talib karama allahu wajha nee na usikum ibadallahi bi taqwa allah fa inna taqwa allahi manjatun min kulli halaka wa asmatun min kulli dalala wa bi taqwa allahi faaza alfaizun wa wafara alraghibun wa naja alharibun wa adraka altalibun wa bi tarkiha xasira almubtilun daal cee teg ne inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinun nee na moom sayidna ali karama allahu wajha yéen jaam ñi dénk naa leen ngeen ragal yàlla ndax kat ci ragal yàlla ci la ñuy mën a mucce ci bépp alkande ci la ñuy mucce ci géppug réer mu ne ci ragal yàlla la képp ku texe képp ku xemmem yàlla ci la làqe la mu bëgg képp kuy daw dara làqu ci yàlla ci ragal yàlla googee la mucce képp kuy sàkku ci yàlla dara ci la ko amee mu ne nag képp ku àdduna yitteel ragaloo yàlla ca la ngay def ak la ngay wax kuy perte nga ëllëg ndax nekkoo ci dara ndax yàlla nee na ñi ko ragal tey rafetal seeni jëf ak seeni wax ànd na ak ñoom. a taqwa nag bokk yi mooy fegu ci merum yàlla ak mbugalam ci di jëfee ndigalam di moytuy tereem. Seydina Ali karamallahu wajha bi ñu ko laajee lan mooy taqwa allah dane at taqwa hiya al xawfu min al jalil wal amalu bit tanzil wal istidaadu li yawmi rahil mu ne at taqwa mooy ragal yàlla di jëfe li nu alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant tey waajal dee waxtu wu nekk nee na loolu mooy taqwa. al imam as-sadiq nee na at taqwa mooy an laa yafqidaka allahu xaytu amaraka wala yaraaka xaytu nahaaka mawlaaka xaytu nahaaka wala yafqidaka xaytu amaraka mu ne dëgg ragal yàlla mooy nga taxaw ci li yàlla digle di ko jëfee te bu la ca dara jële te ngay moytu li la yàlla tere bu mu la ca gis mukk te bu la ko dara tax a def. bokk yi ginnaaw loolu noo ngi dollee soññ sunu bopp te di leen soññ yéen tamit ci ñu benn la sunu bopp. sunu jamono ji nag bokk yi mel na ne noonub lislaam bi mi ngi waaj a amuk bëggam li ñuy dund ci sunu réew mi léegi kenn mësu koo gis xiiroo bi ak ŋaayo bi xeebante gi ak waxante gi lu bon weddente gi ak dëkkalante gi fu ñaaw te ñun ñépp di wuyoo jullit ñu bokk benn buur mu yàlla subhanahu wa taala mi ñu boole sàkk moom nu te bokk noo kenn nu bokk kum yónni ci nun muy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu bokk luñ nu digal nun jullit yépp te ñu war koo jëfe muy waxi yàlla tabaraka wa taala ak waxi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam muy alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. kon ñoo bokk benn tool bu ñuy baye ñenn ñu ne nag dañoo am waar wu ñu féete am jëwriñ ju leen ci jiite kenn ku ne bokk yi bu fas yéenee aw mbayinam rafet ca lañu ko dooju du tala lijjanti na moromam di baye ak ban façon ëllëg lay baye. bokk yi wute xalaat ak wute gis-gis naka jekk mi ngi fi waaye mësuta tax kenn di doyadal xalaatu moromam wala gis-gisam ci diine ji ndax kenn ku ne na mu gën a rafete rek nga doon wër te yàlla rek tax. borom al madahib al arbaa yi muy imam malik abu xanifa al shafii ibnu hanbal yal na leen yàlla dolli ngërëm li ñuy wuute ay gis-gis ñoom ñépp war maalante woon kenn ku ne nangul moroomam la mu nekk ndax ku ne ci ñoom la mu nekk am na ca lay wu dëgër wu ko ca tàbbal téye ko ca ku ne ci ñoom dundam gépp da koo jeexal ci xam-xam amuñu woon jeneen yitte te adduna taxut woon daraje adduna taxut woon alali adduna taxut woon waaye ngir gindiku ak di gindee te jëmmi yàlla ja rekk tax. kon koo ci topp ci ñii rek yaa ngi ci dëgg ñàkk a bokk ak sa morom fu ngeen féete nag bu mu la taxat di nga na muy defee ndax loolu mooy ñàkk a wormaal gaa yu baax yooyu ñu tuddoon léegi te ñu mat a weg lañ ñu mat a wormaal lañ ñu mat a màggal lañ. bokk yi al turuq as suufiya yi ñu miin fii ci sunu réew mii muy ñi topp al cheikh Abdul Qadir al Jilaani muy ñi topp al cheikh Abul Hasan al Shadali muy ñi topp al cheikh Ahmad al Tijaani muy ñi topp cheikhuna cheikhul Xadim yal na leen yàlla dolli ngërëm ñoom ñépp ñoom ñooñu taxawal yoon yooyu genn jublu rekk lañu am te ñoo ko bokkle muy bëgg yàlla jóg jëm ca jaare ko ci alquran ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. bëgg yàlla googi nag
moo waral ñoom sunu sang su tedd soos yi seeni taalibe muridullahi lañ leen doon wooye koo ci dem ci ñoom rek ab téeréem la muy cay tudd ci ay taalibeem muridullahi lañ leen di wooye ñoom ñëpp seenu dund dañ koo joxoon yàlla di ko liggéeyal ci diine ji di ko liggéeyal ci jàmm ñi di xiirtal nit ñi ci yàlla seen borom di leen ca wommat jëme tënku nag ci alquran ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon ku leen gën a kennal yàlla amut ku leen gën a wéetal yàlla amut ku leen gën a màggal yàlla amut kenn ku leen gën a nangu ne yàlla moom jaam ñëpp moo leen sant ñu jaamu ko te moom rek a yeyoo jaamu ñoom ñëpp liñ daa digal ñi aju ci ñoom ak di ko laabiire seen bokki jullit mooy ñu ragal yàlla jaamu ko bañ ko bokkaale ak dara te jaar ci tànki sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam te lii nag bokk yi mooy ak njullit xaqan kon ku ci topp kenn ci ñooñu da nga ko war a jàppe sa mbokkum jullit bokki jullit yi kenn ku ne ci noonu yàlla digal na ko tere na ko kenn ku ne li ko war kon mooy mu seet boppam ndax li ko yàlla digal lépp matale na ko wala déet ndax li ko yàlla tere lépp bàyyi na ko wala déet jéem a matale nag li la yàlla digal di jéem a bàyyi li la yàlla tere war na laa doyub liggéey sëkk walif ngay luññutu ak a jéebaane diw jëfewul ndigali yàlla yi diw bàyyiwul li yàlla tere kenn ku ne ay warteefam diggam ak boroomam bu ca nekkee dina tënku lool ba du tal dingat ak ŋàññe bokk yi yàlla dafa bind te yemalewut maye te tolloolewut wutale daraja yi lool ak tolluwaayu xam-xam yi ñii mu nëbb leen ñii mu fesal leen moo tax maandu ci li loo ump di lu war lool li war a doon sababu sàkku xam-xam mooy gindi ko njëkk nga xam ne yàlla dalaa wàcce àdduna digal la tere la nga war a xam lu lim la digal ak noo koy jëfe xam lu tamit lim la tere ak noo koy moytoo te jéem ko matale waaye xam-xam deefu ko sàkku ngir werante wala ëppalante ko wala wane ne xam nga ndax wa fawqa kulli di ilmin alimun loo ko bari la rek am na ku la ko ëppale ne dégg barigu bu fees du def bruit li ëpp solo rek mooy di jëfe sa xam-xam bokk yi weerante gi diŋatante gi weddente gi day waral du ñu mën a ànd du ñu mën a booloo du ñu mën a benn te dafa bokk ci ndigali yàlla yi akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam ñu bennale sunu bopp ñun jullit yépp te yàlla rekk tax suñ boroom a ñu ko sant wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon lépp lu ñuy teqale war nañ koy daw kenn ci nun nag matut ànd gi booloo gi bennoo gi ci la ñuy mottalente ku beddi ko rek néew doole moo tax sallallahu alayhi wa sallam nenu alaykum bil jamaa fa innama yaakulu dhi'bu alqasiyata min alghanami mu ne booloo moonu war ku ci beddi ko rek seytaane man ko kon boo bëggee mucc bennool ak say bokki jullit ndax till gi gàtt bi génni moroomam beru lay ayibal lii tax nga mucc nag boo tàbbee ci mbooloo mi mooy ne booloo gi yërmande yàlla la bu ñu booloo yàlla day sotti yërmandeem ci noonu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax aljamaatu rahma bokki jullit yi warunoo seetaan kenn di ñu jaxase lenn yi àdduna tamit warunoo teqale ndax ay bokk lañ te bokk dëgg mooy sa mbokkum jullit innamal muminuuna ixwa yàlla mi nu bind gën noo xam suñ bopp moo ko wax ay bokk nag warunoo xiiroo warunoo ŋaayoo warunoo añaanante warunoo yéenantew ay danoo war a bennoo jàppoo bu dëgër tey dimbalante mbokk yi bu ngeen xoolee yu metti yi xew ca sunu bokki jullit yi ca Palestine bu dee wéy ba tey ñàkk benn jullit yi rek moo ko waral waaye bu jullit yépp benn woon ba doon wenn say di dimbalante te yàlla rek tax ku ci noonub lislaam bi nar a laal dina xalaat la ko cay fekk te mooy jullit yépp jógandoo jàppale seen mbokk ci wane seenu naqar ci wax ak ci jëf mbokk yi waruñoo noonoo ñoo bokkum noonu ñun ñëpp ñun jullit yépp ñoo bokkum noonu waruñoo seetaan tamit ñu di ñu noonale sunum noonu ñun jullit yépp mooy kiy xeex lislaam te noon boobu bu sañoon duñu bennoo mukk ngir mu mën di amuk bëggam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu sunu mbokkoo nu mu war a mel mu ne mathalul muminina fi tawaadihim wa taraxumihim wa taatufihim mithla jasadi alwaxid
ida shtaka minhu udwun tadaa lahu saairu ljasadi bisahari walxumma mu ne jullit yi ni ñu war a mel ci seen biir mooy bëggante lool yërëmante lool ñeewantente lool ba àgg ci mel ne jenn jëmm ñoom ñépp ndax jëmmi nit ki bu ca benn cër di metti rek jëmm jëpp a ko yëg li mu bëgg wax rek mooy li ñu war a ëmbalante ci sunuy xol ci cofeel ci yërmaande ci ñeewante war naa àgg ci ku ci am naqar nga bokk kook moom ku ci am bànneex nga bokk kook moom loolu di wundu ba tey ne sa morom mu ci yàlla defali xéewal nga yéene ko te doo ci yéene kenn mukk lu bon lii dëggal loolu ba tey mooy li sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsi kenn ci yéen du gëm yàlla dëgg gëm yàlla fii ak bëggalul moroomum jullitam li mu bëggal jëmmi boppam kon julli dëgg li mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkum jullitam kon sa xol bi boo ca ëmbalee sa mbokkum jullit lenn loo xam ne yéene woo ko sa bopp sa ngëm yàlla des na dañoo war a bëggante soppante wóolante yéenante jàmm bennoo di dimbalante di demlante jàppante bu dëgër sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al muminu lil mumini kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'da mu ne jullit bi dafa war a jàppante ak moroomum jullitam ba mel ne ni biri gi tabax bi jàppantee ba tabax bi taxaw taxawaay bu dëgër mbokk yi ku la digal mbir nag ku ne tere na la sofaan ba kon sallallahu alayhi wa sallam tere nanu noonoo tere nanu teqali ko tere nanu xàjjali ko te képp ku jëfewut li yàlla digle moo ko yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwoo li ñu tere faaw nga dajeg loola naqari bés amul sikki sàkk mbokk yi dafa am nasaraan bu wax ne si chacun balayait devant sa maison le monde serait propre bu kenn ku ne bale woon buntu këram adduna bépp set li ma bëgg wax foofu rek mooy kenn ku ne na bennale ak njabootam njëkk boroom njaboot yi bennoo rattaxal diggante yi ci demlante ak a jëflante bu rafet seeni njaboot roy leen ca loola kilifa yi diine ji tamit ñoom it ànd jàppoo di waxtaan déggoo bañ a réeroo nawlonte nag bañ a xeebante di yëkkateendoo di tegandoo ñi aju ci ñoom roy leen ca loola kenn ku ne jàppe kilifa ak moroomam ni kilifa ak boppam bokk yi koo fi gis rek am na ci ko mbootu moo tax kilifa yi bu ñu boole woon doon wenn say te yàlla rek a tax tey diisoo li ñu bëgg ci réew mi rek ay am waaye bu ñii dee fas ñii di fecci dara du mas a jàppaloo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.